képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf. lii nag maa ko tàmbalee ci bis bi te nga ñaanal ma ci ma la ci laaj ndigal pour ba xam boobu beneen yoon ma am ci ndigal loo xam dinaa dem ba mu kawe sama njort nga xam dama ko bëgg a tàmbali ren te bu dee ne bëgg naa mu yokk lool mboolem loo koo xam yaa ngi fi ñëw rek maa lay war lool sa ndéeg loolu lu ma jaayante woon la maa ngi lay sant bu baax nag di la gërëm bu baax a baax di nga sant sama mbooloo mi nga xam ñoom laa àndal ñii samay xarit ñii samay mbokk donk yi ba ma ko xalaatee waxtaan ceeg ñoom nun ma wax neen lii lu rafet la waaye nag loolu lépp rek yow dama lay ñaanal bu baax a baax suñ borom bàyyi la fi bàyyi ñu fi ba naal bi nga bëgg nga àggale ko ci barkeb Serigne Saliou sëñ bi kontaan naa bu baax a baax a baax a baax lii nii du dara ndax man lu ma mën am ci àdduna rek yaa ma ko defal kon lu ma am ci àdduna rek dama la ko war a sante te xam ne ëmma lo defaluma la dara tey jii bëgg naa bu ëllëgee wala bu déwénee ma fi rey ay nag yi nag ay lu ne mboolem ku fi ñëw rek man maa lay teral Mbacke loolu ma li ci laaj ndigal moo ko mënee nga defal ma ci ay ñaan boo xam ne man Mbacke saa su ne rek sa ndigal rek laay sakku mu lu dul sa ndigal saa su ne loo ma digal ma def ko loo ma tere ma bàyyi ko la ma waxoon rek laay waxaat maay sa baay faal doon sa baay faal lu téye ne dama du julli dama du woor damay sax say ndigal te bàyyi say tere loo ma digal ma def loo ma tere ma bàyyi waa lu tax ma ne maay sa baay faal mooy damay xool jikkoy baay faal yi nga xam moom lañ def mooy lu am joxe seen sëriñ te loolu laay doxee waaye Mbacke Balla maa ngi lay sant di la gërëm te di la ñaanal bu baax a baax nga yàgg fi loolu laay gën di def saa su ne heure bu ma xëyee dinaa def ab dog boo xam dama la koy ñaanal ngir nga yàgg fi te loolu mooy sama tawfeex li ma mën a am ci àdduna rek yow nga yàgg fi ndax boo yàggee rek sama lépp baax na man naa la ñaanal nga yàgg fi loolu tu wér da nga ñaan la ma sama mbokk Baay Faal yi nga xam ne maa ngi ñoom ba àjjana lu ma xew la rek ñu ngi ci lu ma xewlu ci lu baax dama leen ci woo ñu ñëw fi kon ba kàddu yi laa ne woon naa ko yëkkati ci yow di ko tuub bu baax ci kàddu yi nga xam ne yëkkati naa ko fii bu baax a baax. sëriñ bi mi ngi sant bu baax di leen ñaanal. di bëgg ci li ñu def. di bëgg ci lii ngeen def. xam ni lu am solo la. yéenee ko lal. yéenee ko lal. ndax lii moom kenn ku ne xam cëram ci Serigne Saliou. waaw kenn ku ci nekk xam na cëram ci Serigne Saliou. ñëpp dañ ko séddoo moo tax. waaw Serigne Saliou moom ñëpp dañ ko séddoo moo tax. kenn ku ci ne rek boo déggee ñu ci def dara. kenn ku ci nekk de foo dégg ñu ci def dara. nga jéem ci dara la nga mën. waaw nee na mi ngi ciy sant bu baax a baax. waaw nee na mi ngi sant ñi ngi àndal ñëpp itam ci liggéey bi. yëpp ñu ci ànd ak yow di ko def. waaw lii yëngatul lépp mi ngi ànd ak yow di ko def. moo xam tool ya la. moo xam tool ya la. moo xam lu ñuy def ci Touba gi la. waaw lu mën nañ lu baax lu ne rek. lu baax lu ne rek. waaw yéen a ngi ànd di ko def. yéen a ngi ànd di ko def. ñu ñaan sëñ bi nangul leen ko. waaw mi ngi ñaan itam sëñ bi nangul leen ko. te fulal leen ko. te fulal leen ko. waaw ngeen yàgg koo def. yàgg ñu fee fekk. waaw lépp ngeen mën ko. lépp li ngeen yéene lépp ngeen man ko. waaw lu baax nag moom. lu baax nag moom. waaye amul fu mu yem. lu baax nag amul fu mu yem moom. waaw lu ci waay def rek. lu ci waay def rek. nangul ko te sante ko ko. ñu nangul ko ko te sante ko ko. waaw moo tax lii moom. waaw moo tax lii moom. fu ngeen ko yeggalee baax na. fu ngeen ko yeggalee baax na. ñu koy defal yaayoon lu ko ëpp. waaw ki ñu koy defal yaayoon lu ko ëpp. waaw ñun ñu ñaan rek ngeen dajee ci ndimbalam. ak tawfeexam. ak liggéey buñ nangu. jërëjëf. googa di ñaan suñu borom la nga xam ne moom la ci dellu ci cant yàlla nañ ko suñu borom defal mu mel ni ñooy magu kër gi di ànd ak ñun ci lu bëri ñu jaxasoo ñoom ci lu bëri te seen yitte lépp di kër gi rek ñoom amuñu fenn du kër gi amuñu yéen yitte tam ju du kër gi seen lépp kër gi la loolu nag buñ ko waxee den ko gëm ndax ban ci bokkee yaakaar naa yàggut waaye fu ñu fi teew fu ne ñoo ma koy ànd te duñ fa war a jëf dañ ko jëf te jàpp naa lii may wax moom daray ninki nànk amu ci te ñoom xam nañ ko kon nag ñoo lay sant bu baax a baax Mbacke di la sant rek Mbacke ñoo lay sant ndax leer na ne dimbali nga leen leer na ñoom ñëpp ni jàppale nga leen leer na ñun yiir nga nu leer na ñun aar nga nu loolu nag lu mu wér cëng la ba tax na lépp loo xam ne ñoo ngi koy bëgg ci kër gi tamit njàpp ndal ga moom day am nañ ko bëgg ba ñoom day ni waar sax waaye nag day diisuwaat ci borom kër gi rek xam ne borom kër gi mooy lépp di sa ñibra ndax lépp lu mu bëgg ndax am na benn bis soxna su baax sama xadifaal xaw ma mi muy déggam déet daa ñëw ca forage fekk ma fa ca garab ga booba ndaam faa la fa nekk ndaam xam nga mën a léegi gënam googu soxna xadi daa leen ko
man sëñ Yiro ne sax loo bëgg am ko ci kër gi ak weñ da laa bëggoon gu ma dóoreem daam faana gersu yam ci barre de fils gu rafet ma ne ko yow soxna si daa ab xaalis waaye ak weñ doo nga wax te ak weñ nga am di nag loolu dalunu nag noo ngi sàkku nga dolli noo ñaanal Mbàkke bu baax rek duñ doole ñaanal bu baax a baax xam na ne yaa nga ca sax nag waaye nag foofi toll rek ñu toll fa ak yow rek ñu ngi sant bu baax a baax ni mu ko daan defee rek waxtu wu ne yéen a ngi gën a feeñal seen yéene ak seen pas-pas nee na loolu sëriñ bi rek moo am pay ga waaw moom mi ko yore yàlla na ko fay yàlla na leen fi fay waaw fay leen lu kawe seen njort ci lépp rek waaw ne li ngeen def dara ëpp ko ci nopp lu leen ci benn waxtu waaw ne lépp lu mu nekk yéen ngi ci ànd ak moom waaw nee na lii dafa mujj rek waaye li ko jiitoo lépp mu noonu la met rek waaw mi ngi ñaan suñu borom nangu leen lépp ak sëriñ bi li ngeen ci yaakaar ba dikk wóolu yàlla leen ci yàlla defal lu kawe suñu njort ngeen yàgg koo def nag waaw ñu yàgg ko àdd ak moom itam ci barkib sëriñ bi mais sant na bu baax a baax jërëjëf. ñu gën koo xam ci Daaru Tansil waaye nag dañ cee duppi ab quartier muy Masaalikul Jinaan nun nu dëkkee fi di la ci sant bu baax nag balay sa ndax ñun ko waxee woon rek sant rek lañuy def balay sa ndax cëru nan mooy ñu toll ne Masaalikul Jinaan ñu dëkkale la fa ci xamul lu tax ñu dëkkale la fa kon sant na la bu baax Mbàkke daayira bi nag mi ngi nii njaboot gaa ngi nii am nag ay mag yu ko àndal ñoo xam ni ñenn ñi seen kàttan néew na mu mel ni ku mel ni yaa Mbeen Njaay yaa Cekka Caam soxna Anta Mbaw yaay waajuru sëñ Tafa Ñang ak soxna Mati Kanji Mële ñooy mag ñi nii gunge ci daayira bi waxtu ne ñooy ñaan nga dolli nu ñaan rek ba si yàlla gën a guddal seenu fan gën a wéral seeni cër nu gunge nu ba ca kanam ak kanam ndax ab dëkk mag mënu faa ñàkk ndax nun dañuy ay gone rek di nab nabi di bëgg lu baax rek di xañtu sa mboor nag fu nu toll loolu rek moo nu doxal nu def lii sëñ bi nag sant nañ bu baax sunu cant nag dañ koy dugal ci sa biirug cant ndax nun sunu cant xol bu sedd la rek ci yow am yaakaar bu baax a baax it nag ci yow loolu nag moo tax ñu jël sunu cant dugal ko sa biirug cant di bëgg nag bu baax a baax nga dolli ñu rek ndax ndolleen rek lañuy ñaan waaye noo ngi mus nag waaw noo ngi mus de ndolleen rek Mbàkke waaw noo ngi mus de ci it nag la ma la waxoon léegi rek aar nga nu yiir nga nu suturaal nga nu yërëm nga nu dimbali nga nu tamit balay sa loolu moom ñun ñëpp maas nañ ko xam ndax bi fi toll nii kat daa yombut ku yàlla baaxee nga bokk ci ña koy làddanti war ngaa sant yàlla bu baax ca loo am nga def ko ca jar na fàkku de ndax ku fàkku kiilu loolu nag aw déggin lay laaj ñun ñi fi ne nan gën a góorgóorlu ci li nga xam ne mooy koñ bii ñu dëkk loolu dama koy wax ngir ñun ñi fi dëkk nu déggandoo ko ñu seere ko sëñ bi nag sant nañ bu baax a baax ñii nga xam ne dañ leen fee fekkoon ñoom muy sëñ ànd la wàdd mii ak sëñ Modou Ñang ak sëñ Modou Ñang mbaay mais sëñ Modou Ñang ñu ànd ak ñoom liggéey ñu ànd koog ñoom liggéey bu rafet di ca doxeenu sell wu teey ñu ànd koog ñoom ba léegi gisuñu ci ñoom benn sikk ñoom it yaakaar naa gisuñu ci ñun benn sikk kon day jaar nu seere la ko sa kanam jigéen ñi tamit ñuy wax ci suñu cant bu baax mbalay sa ñoom it suñu cant day daal di lonkuwaat ci suñu cant rek ñoom sant nañ bu baax a baax mbalay sa ndax àndi ñu rafet na te ñoom it topp nañ ci suñu ginnaaw bu baax a baax nag fa nekk ay yaay faal di góorgóorlu fu ñu jógee bu ñu gersoo gis leen ci suñu ginnaaw ndax ñoom it kat xorom lañ ci kat ndax fi ne naan góor du rosi ndax lu mën a dekkay taal nag ak mën a lijjanti ñoom ñooy rosi ñooy sebet ceeb bi ñooy defar yii fi ba gën a ci man cee sontu kon sant nañ leen bu baax a baax yi it sëñ bi tamit sant nañ leen bu baax a baax ñoo xam ne noo ko bokk ndax mënuñoo dem ba leen mënu leen dem bañu ñoo xam ne nag mënunoo muñante dañuy muñalante rek nag loolu donc moo fi nekk ñoo xam ne mënunoo muñante dañuy muñalante kon nag nañuy muñalante ñun ñëpp góor ñi nan muñal jigéen ñi nan muñal góor ñi bu ko defee rek lépp tuwaarikaal la
ñooy yor dëkku Baye Fall bu neex rek tabarkàlla waaw wasalaam. Serigne Cheikh Waalo Mbacke ibnu Cheikh Ibrahima Hafsatu ngeen àndandoo doon benn nekk ci gannaawam di ko liggéeyal ci tool bii muy liggéeyal Sëñ Tuuba Serigne Cheikh nee na gis na leen yëg na leen gis na taxawaay yi gis na coono yi gis na yitte yi mu tënku ci bayit yi Sëñ Tuuba waxoon ne tuuba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati moom day seedeel na leen ne ñett yooyu yéen a nga ca bi xidmatin liggéeyal Sëñ Tuuba aw bi xubbin cofeel gi wóor na ko aw hadiyaati hadiya it saa su ne yéen a ngi ci def seen kéemtalaay kattan lu ngeen mën ak lu ngeen mënul loolu yi Serigne Cheikh nee na gis na ko yëg na ko bu baax ci yéen liggéey bii ñor na ko muy pàkk bi bis bii ñor na ko waaye yëg na ne ànd ngeen koog moom ci gën gaa rafeti anam ba mel na ko bëggee loolu tax na jël na ay ñaan yu kawe yoo xam ne du tey jii dong la leen koy ñaanal saa su ne mi ngi leen koy ñaanal moo xam mu ne ca biir wala mu ne ci biti fàttewu leen de wax na ma ko nii léegi saa su ne mi ngi ñaan li borom liggéey bi di séddale kenn bañ leen ci ëppale wax na ma ko léegi te moom day rafet na njort ci moom macha allah gënu noo rafet njort ci keneen ci moom kon nag bis bii bisu cant la bisu fàttaliku nitug lislaam nitug diine ku tedd ku màgg ku doylu ko xam ne doy na lu ne muy Serigne Saliou Mbacké bis bii li ñëwoon jamono bis bii moo nu ko mayoon bis bii moo ko mayoon Sëñ Touba moo ko mayoon ummatul Moustapha may ko Touba ba mu feeñ ci jamono mel ni mu mel ba def fi fi def ba jariñ ñëpp bis bii moo nu ko mayoon kon bu dellu see mu dajale leen ngeen teew àndandoog moom bis bi def la ca war ci ay ñaan jàng alxuraanul karim jàng xasaay Seexul Xadiim gisante xoolante ziyaarante nembikonte ku ne gis sa moroom ndax ay doomu adama dañoo mënta ñàkk di gisee ci la ñuy jokki bokk gi muy bokkuk deret gi ak bokkuk taalibi gi ak bokkuk diine gi loolu lépp ay njëriñ la yoo xam ne daa bokk ci liggéey bi te mënta ñàkk kon bis bi ñor na ko lool waaye ni mu ko ñoree yëg na ne fekk si ngeen ko ca na mu yelle nu kawe njortam kon mi ngi ñaan borom bis bi yi wu muy séddale mi ngi koy ñaan moom ne yàlla bu leen ci kenn ëppale dafa ma wax sax ne yàlla bu nu ci ndax da cee dugalaat boppam ci biir mel ne kon li mu yéene boppam rek la leen yéene moom la ñu yéene te day sikkul ne moom bu ñaanee Sëñ Tuuba bu ñaanee Cheikh Moustapha bu ñaanee Serigne Saliou bu ñaanee Cheikh Ibrahima Hafsatu daañu ko wuyu de ndax mi ngi ci liñ ko batale te sàgganewu ko te yitteel na ko lool ndax moom mi ngi ci liñ ko sant mag ca tool ba di bay ku ne ci tool bi di bay nag bu la neexee sax sa yoon dina ci bañ ndax ki lay bayloo dana la añal waaye nag daf bokk ci mbay mi di ñaan borom bis bii ku fonkoon ñaan la kon mi ngi leen di ñaanal ci dara jaam sun borom tëbb leen ay xéewal ak wér ak kattan
ako yàgg ak yàgg a jëf te lépp yàlla di ko gërëm ba ëllëg ak tey jii kenn du leen ëppale ci yiwi adduna ak àllaaxira loolu daal mi ngi leen koy ñaanal ci bis bu tedd bii di bis boo xam ne tey bi mu leen woo ngeen ne ci njaboot Sëñ Tuubaa gépp fekk si nañ ko ci njaboot Cheikh Saalihu gi fekk si nañ ko fi di njabootam di ay doomam ak i sëtam ànd ko yéen kon nag lépp di firndeel ne bis bi boroom nangu na ko kon nag lii nga xam ne moo ko tibbee ci maamam Cheikh Saalihu Mbacké yéene leen ko nim leen ko yéenee nee na yayoo ngeen ko ci yitte ji ak pastéef bi ak pas-pas bi ak ni ngeen koy doxalee coono yi guddeeg bëccëg nee na dara ump ko ci mi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm bu baax di leen ñaanal saa su ne bisul boo xam ne bisu sant Cheikh Moustapha la bisu sant sëñ Saalihu la bisu sant sëñ Touba la bisu sant yàlla la te cant day ndolleen rek moo cay génne ndolleen loolu yi nga xam ne mooy meññetum cant mi ngi ñaan suñu borom taw ko ci seen biir waaye ni ma ko waxee lottu naa ca waaye daal loolu laa ci mën a joxe nu war a tàllal loxo yi ñun ñëpp rek kon mu ñaanal nu bis bii nu yàgg koo teewe ci kanamam yàgg koo dundal te lépp di ngërëmal sëñ Tuubaa di mbégum Cheikh Saalihu loolu daal nu ko ci fas bu sëñ Saalihu gërëmee liggéey bi yàlla gërëm ko nanu ko ci defalal sëriñ Cheikh Waalo yàgg fi te wér na loolu na njëkk ci pay gi na fi yàgg lool te wér njaboot gi ak taalibe soppe yi yàgg fi lool te wér allahumma salli ala muhammad wa sallim. Mbacke Kadior TV 300 000 abonnés mën a réew mépp la yitteel mbokk yi am na site YouTube nanu abonné partagé aimé nu abonneel ko aimé partagé teg ci ndax yitte askan wi képp la bépp programme boo bëggee ñu coffrir la ko ndax équipe bu dynamique bi mu àndal ak matériel bi ñu yoree masàllaa ay monteur professionnel nga mën a jokkoo ak ñoom ci 78 461 67 55 site bi seen site la Mbacke Kadior TV njëriñal askan wi képp la. képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf